bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin waa daara ji ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di dellu si rek ci jotaay bi nga xam ne moom lañ tuddee woon dénkaane yi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu tey ji nag ñu leen di dénkaane bu am solo boo xam ne sëriñ bi mi ngi ko dénkoon benn taalibeem di Abdullahi. dénkaane bi nag mi ngi root ci diwaanu silkil jawahir root na tamit ci majmaa bi nga xam ne sëriñ Mouhamadou Diagne mu daaray kamir moo ko dajale woon root na tamit ci wasaaya yi nga xam ne waa daaira Rawdu Rayaahiin ñi ngi ci doon liggéey mu ne haadihi lii wasiyatun ab dénkaane la yuusi dana dénk bihaa ci moom ahmad ibnu muhammad kay doomi muhammad di muridihi ñal muritam ba abdillah mu ne lii ab dénkaane la boo xamante ni mi ngi bàyyi ko ci ahmad muy si ahmad bamba radiyallahu anhu di doom ci muhammad di Mamor Anta Sali mu dénk ko kenn ci ay muritam turam di abdullahi mu tàmbalee ko alayka ya muridu abdallahi fi kulli saatin bi taqwallahi alayka dénk naa la ya muridu yow murid bi abdallahi abdullah fi kulli saatin ci waxtu wu ne bi taqwallahi ci ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala ne ko yow murid bi abdullah maa ngi lay dénk foo mën a toll waxtu bu mën a doon rek da ngay ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala ragal yàlla nag mooy kiiraay bu dox sa diggante ak sa borom jaare ko ci di topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem li ci nëbb ak li ci feeñ muy wax ak jëf nga xam ne doon lu am solo loo xam ne suñ borom digge na ci ay njariñ yu bare bari ci alquranul karim yonent bi alayhi salaatu wasalaam it wax ci ay ngëneelam lu bare bari mu daal di koy wax ne wa in aradta an takuna naajiya yawmal qiyamati wa fawsan xaawiya wa sallimil qalba wa fariqil bida wa lazimi sunnata wattabi wabtaghil wara ne ko way naarata ndeem bëgg nga antàkku na nga nekk naaji yan di aji mucc yowmal xiyaamati ëllëg bis penc waxaawi yan di aji am fawzan ak tuufu ak texe ne ko daal bu fekkee ne bëgg nga mucc ëllëg yowmal xiyaam bëgg am tamit ak texe fa sallimil qalba na nga muccal sab xol fexeel ba sab xol doon xol bu mucc ci mboolem ayib ak mboolem sikki yi nga xam ne dana nekk ci xolub doomu aadama te loolu rek mooy li suñu borom wax ci alquranul karim yawma laa yanfa'u maalun wala banun illa man ata allah bi qalbin salim bis penc ci alal du fa jariñ doom du fa jariñ lenn du fa jariñ lu dul koo xam ne ba ñëwee dafa ndaale xol bu sell mu ne ko faariqi te nga teqalikoog albida bida mooy luñ sos ci diine ta mut cosaan ci sunna wala ci alquranul karim wala ci waxi borom xam-xam yi wala lazimi sunnata da nga taxoos ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa butaxi da ngay sàkk alwara ak weg ak fop ak fegu wala wara mooy sàmm rek sàmm mu ne ko na nga taxoo ak sunna te foo tollu del sàkku ak sàmm nag mooy wattandiku yi nga xam ne dafa lënt ngir bañ a tàbb ci yax ne dafa arab wala tufaariqan zawil fadaili wala tu saaxiban zawil radaili wala tufaariqan te bul teqalikoo wawil fadaili ñooy borom gëneel ya bul teqalikoo ak ñoom wala tu saaxiban te bul ànd ak zawil radaili ñi nga xam ne ñooy borom yi caay-caay ya ne kon na ngay ànd ak ñi nga xam ne ñooy nit ñu baax ñi bul teqalikoo ak ñoom mukk ñi nga xam ne ñooy borom gëneel ya waaye bul ànd ak ñi nga xam ne ñooy borom caay-caay ma ñi nga xam ne ñoo yore jikko yu sew jikkoy biir wala tazal te bul dañ mu daawiyan daji saafara li aybika ñeel sa sikk muy sa ayib wala tutaali an te bul tuqamtiku di jéem a yër ayuba xayrika sikk si keneen ku dul yow ne ko daal na nga sax waxtu ne sa ayib yi nga xam ne sa sikk yi nga xam ne moo nekk ci yow abdullahi ngay sàmmonte ak moom di ko jéem a dindi di ko jéem a setal te bul yuqamtiku di jéem a xool sikk si keneen kon na la sa sikk doy waleef sikki jàmbur wajji tani ban te ngay wattaniku maa li nga xam ne nahaaka tere na ko rabbuka sa borom yay sur dana jàppandi alayka ci yow
fi'lu ma amaraka jëf la nga xam ne moom la yàlla borom bi subhanahu wa taala digal mu ne ko yow Ahmad wala yow Abdullahi man Ahmadu maa ngi lay dénk ngay wattaniku lépp lu la yàlla borom bi subhanahu wa taala tere bul ko def nanga koy bàyyi soo ko defee daal jëfe ndigalu yàlla borom bi subhanahu wa taala dana doon lu jàpp ni ci yow kon day mel ne lim ko bëgg a wax rek mooy boo góorgóorloo ci bàyyi mboolem tere yi jëfe ndigali si borom yi dana yomb ci yow lool fa haadihi lii qalilatun lu néew la lakinnaha waaye nag naafiatun aji jariñ la jiddan lool faraa'i sàmmonteel ak dimnaha li mu làmboo ne ko lii daal ab dénkaane la boo xamante ni gàtt na lool tënku na lool waaye nag làmboo na ay njariñ yu baree bari te boo sàmmontee ak li ci biir rek man na laa jariñ àdduna man na laa jariñ ëllëg yawmal xiyaam allahumma yaa man kaana qabla kulli shay'in yow suñu borom yow mi nga xam ne yaa amoon laata dara di am almukawinu li kulli shay'in yow mi nga xam ne yaa amal lépp lu am alkainu ba'da kulli shay'in yow mi nga xam ne yaa aji am ginnaaw bu lépp amee ij'al lana maxrajan na ngi defal ab génn kaay ci mbir yépp ak jafe-jafe yépp allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne yow suñu borom jullil ci suñu sàng ba muhammad te dolli ko yiw dolli ko mucc dolli ko jàmm kon day mel ne dénkaane bu gàtt la boo xam ne mel na bay di taxul mu bare noonu waaye làmboo na ay njariñ yu yaatu